Suñu mag suñu xaré suñu jori ñu koy gërëm bu baaxa baaxa baax ndoy mali maram ndoy sega merci beaucoup mention spéciale sama rak xol da fi ñew nak tay sama rak sama xaré sama complice sama doom sama mbokk talibé bi koy wax motala fal chérie aljana lu ko way ñaanal da yu deug la man mo dem na ba nek nek na paré xalé yépp ndaysan bay fal la xalé yépp bëgg boutique légui xalé yépp bëgg tekki ndax mor ndaysan amal moy sama fierté deug la yalla yalla samal ma la sama rak ci borom sal nga def def may seul ndaysan lañ ko tourna do yay bibi ndaysan farama rek bu mag bi seri aljana dara def li ñu bëgg ñu ha ñu bëgg ñu def ma ñew fi da da ñu ñew ba ñu dina jabanté fi